ba nga ko wàccee sédiment. rond-point sédiment aller retour nga ko war a nuyu. waaw aller retour laa ko war a yàgg mais ki ko doon fayal nangul aller retour kon aller rek lañ d'accord borom keekaar mooy jéggi fekk ñu fi ñu nekk ne ma ana xale bu jigéen ma ne kii la mu yëkkati caabi jox ko teg ci loxoom ne ko Modou nee na nga xam xaar ko kër ga muy deux Modou yu ma dégg dégg nga wax bi marche bii nag dañu ciy wax ñetti mbir lañu ciy wax ñetti élément benn élément bu njëkk bi mooy. ba nga ko wàccee sédiment. rond-point sédiment aller retour nga ko war a nuyu. waaw aller retour laa ko war a yàgg mais ki ko doon fayal nangul aller retour kon aller rek lañ d'accord aller rek lañ d'accord ndax mujj na la fay xaalis. non moom bi ma ñëwee ba egsi ci gisee bi maa ko ne woo ko ndax bëgg moom mu tardeel ma comme aller rek la moom mu woo ko coupé mu ne ko jot nga ko mu ne ba bien sûr mu ne ko kon mu ngi foofu taxaw mu ne ma nee na mu ngi taxaw ci rond-point bi ku xam gisee sédiment ak rond-point bi grand loolu dafa jege bu ñu egsee juste mu ñu gis waa ji ma ne ko mënuñu ko gis ma ne ko woo ko mu woo ko jot ko mu ne ko foo nekk mu ne ko non foofu la nekkoon mais dama génn soriwuma man soriwuma jooju mënu la ko nangu soriwuma jooju mënu ko nangu ma mu coupé ma ne ko ñum laax mu ne ma nee na sori la nekkoon soriwul ma ne ko donc soriwul fu mu nekk man kan moo may fay damay dem damay liggéey parce que imposé naa ak Aliou mu bañ kon damay tourné waat pour jéem a wuti waat client dem ba dégg nga si la ne woote waat mu woo ko jox ma ko ma ne grand foo nekk mu ne ma maay fii dama foofu la nekkoon mais dama génn bi mu ne dama génn ma ne ko léegi kan moo may fay mu ne ma am na benn kinkaar bi ne foofu kooku sama gaayan la jéggi téléphone jox ko téléphone ma jéggi jox ci téléphone yi Lisa laa jéggi téléphone jox ko téléphone bi waa ji wax ak moom bi mu wax ak moom xam naa dafa xam fois ci laa njëkk a dégg turu Modou Modou ça va mu ne ko ça va kan moo Modou ça va borom kinkaar bi moo ko ne Modou ça va maa ngi dégg dégg nga ma après ñu waxtaan ñoom ñaar xam naa daf ko ne jox ko 20 waa jéggi di 20 jox ma kon jàppoo ne Modou moom moo ko doon woo depuis Bambey ba man moom gëm naa ne Modou moom moo ko doon ndax ñaareel bi li tax ma wax xam ne Modou moomu la parce que bi ma waaj joxee téléphone Lisa ma jéggi télé bi ñëw ba si oto bi borom keekaar bi mooy jéggi fekk ñu fi ñu nekk ne ma ana xale bu jigéen ma ne kii la mu yëkkati caabi jox ko teg ci loxoom ne ko Modou nee na nga xam xaar ko kër ga muy deux Modou yu ma dégg dégg nga wax bi ma taal sama du tourné di dem Lisa ne ma taxawal ma taxaw mu ne ma souvent ñun dañ dem ay sortie wala ñuy dem xew wala ñuy dem feneen ñun ay élèves lañu sa oto bi neex na ma carrément suñu demat ñu wala ma jox ko sama numéro gis nga dama ñëg fond bi wàcc mu woo ma ne allo kookan la comme xamee ma numéro bi du ma xam kan moo doon noonu man naa ko jox sama numéro kookan la ma ne ko man laa li jox mu ne ma yaa wàcc fii léegi ma ne ko waaw mu ne ok numéro laa xool ci loolu la ñu yegg loolu boo demee Sonatel boo xoolee appel yi diir bi di nga ko xam nañ waxante dëgg ndax yegg na wala yegg wala waat na ma waatuma loolu day yomb. mais tey 2019 la Lisa Tine arrière ba léegi ndax yow ak ki nga xamante ni moo di ex jëkkëram bi nga xam ne moom la ñuy tuut baaraamu tuuma ndax police woo na leen yéen ñaar ngir déglu seen i non sûrement benn yoon lañ ci dem police Jaxaay commissaire Jaxaay entendre ma borom kenkaari bi mais def ñu bàyyi ñu dem parce que mu ñoon dañu foogoon ne man gaan bi laay dégganteel téléphone parce que am na ñuy sax foo bay départ Dakar dem jëlali ko or que c'est pas ça. waa lii lépp sant yàlla la quoi xam nga di sant waajuram muy taxaw muy Baye Ibrahima Tine nga xam ne man xam naa ko depuis ma nekk xale quoi comme ma doon wax rek xale bu jigéen bi xaw ma ko moom mii laa xam wax dëgg yàlla sonn na lool ak yaayam ak mbokkam ak ñëpp boo xoolee mbooloo mi teew fii ñëpp tey xam nga bul na Bawol lañ jóge ñoom ñëpp képp ku am yërmande xam nga wala nga bëggoon teew fii xëy na sa xol teew na fi jot gee ko mayewul mais lépp pour leeral suñu rak suñu sister muy Lisa Tine mun ñu xam ci yan condition la nekk rek loolu ndax mbooloo mi teew fii du leneen quoi franchement naaj bi tàng na métti na lii rek war naa mën a tax Sénégal gépp jóg wax ci lii xam nga mu fin quoi parce que affaire bu yomb a réglé la quoi oui. depuis 6 ans ñuy wër suñu doom gisuñu ko muy Lisa Tine ñu teg ci jàpp ci 4 personnes ci ndaw yi Bawol ku ci mel ni Ahmed Lagros Samba Dione Khadim Tine ak Thianar Diouf ban yëg-yëg nga am ci loolu. waaw yàgg nañ ciy communiqué yàgg na man boo xoolee premier mois yi mu demoon ci laa defoon benn émission après ma jàllale woon ko yàgg na depuis 2019 li ci gën a tee métti xam nga ñu jàpp suñuy doom yi waa Refane waa Bawol di leen arrêté di leen tëj comme ça parce que dafa mel ni booy yi ne ci zone bi yëpp kenn amatu ci benn sécurité ku ci wax ci affaire bi rek ñu jàpp la tëj vraiment xale bu jigéen bi reer kese xanaa war naa mën a doy au moins ñuy jàpp suñu yeneen i doom ku mel ni Ahmed Raglos ak booy bi sant Dione Samba Dione Khadim ñoom Thianar ñu jàpp leen di leen tëj ci kaso gi te mënoo xam yan condition la loolu moo waral mbooloo mi teew fii pour loolu dagg quoi ñi nga xam ne ñoo yore affaire yu yoon nañu dimbali nit ñi ngir yàlla ñu leeral lii mu fin
vraiment ñëpp sonn nañ ci quoi wax dëgg yàlla. en tout cas ñu ngi lay jaajëfal tey. merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. papaam ji aussi ñu ngi koy mosaw bu baax parce que sonn nañ ci loolu quoi. boo ne ay kele wane fulaak fayda am na jël yoo xam ne amul xorom yow jël yoo xam ne da nga ne jëng mel ni guy ba daan nit ki kay ga def say fem def sa fulaak fayda indi sa sañ-sañ ba daanu moo ko gën tout da ngay gis mbir boo xam ne day daanu mais sañ-sañ ba muy wone ak fulaak fayda njàmbaar ba xoolal loolu moo koy lancé ba mu nekk président ba mu nekk kii roi des arènes yow boo béré te ragal a daanu doo def kele doo indi sañ-sañ doo dóor doo xatar bi doo wër ndombo benn ses bu baax doo ko def ndax bañ a daanu dafa ñàkk xoro te amateur bi ñuy wax waxuñu nga bañ a daanu xam nga la ñuy wax jom sañ-sañ ay kele loolu moo leen neex pas bañ a daanu ñëppay daanu mais booy daanu na nga def dara muy ses dóori ku dugg gën xam ne góor nga dajal mboot wër ndombo yëkkati dóor ci suuf boo daanu xool bu daanu ci ñàkk jom muy lan néew ne yëng non daanu ci lan dóoraliku doxal sañ-sañ ci sa adversaire defal ay kele nit ñi xam ne xoolal yàlla mooy maye victoire nekkul ci nit ñi ci yàlla la mais nag buñ wane ñàkk jom buñ wane ñàkk xorom wax ji nag ku ko moomal sa bopp yaa xam su duma fi turu kenn ku ko moomal sa bopp respecté ma ko xool ku ko bëgg a moomal sa bopp jëlal waaye looy wax ba tudd sama tur billahi di nga ci bëgg a génn du muta la ñoo maase même année gëm-gëm man li ma réalisé xaajam defoo ko booy toppal sa ginnaaw xaaj bi dem nañ tukki mbëri toppal sa ginnaaw yëpp kenn ci réussir tukki nañ ñi nga xam ne ñoo nekk ñii yëpp arawaas bu bees la ñi nga xam ne ñoo doon topp boo leen jàppale woon duñ dem tukki ana booy bawol champion la woon ñeme loo koy dóor mu gën avancé mën a bëre dem na mën naa koy woñ benn boo leen compagnie woon encouragé leen tout le temps nga ne seen ginnaaw di leen jàppale sa wéccet di leen encouragé duñ dem fenn dañuy réussir waaye sa bopp rek nga fi nekkal xool nga Modou Lo ni muy def tout le temps day wàcce boppam di contact booy tout le temps mbër da ngay contact dem di bëre parce que loolu mooy sa métier waaye boo ne kenn du ma gis du ma takk suuf bu combat ñëwee nga doog a contact ban physique nga yam foofu laa yem ci yow mental maa la ko gën a foorle maa la ëpp sañ-sañ maa la gën a ñeme li ma réussir ci àdduna réussir Colobane gi yëpp sama loxo lañ jaar ma réussir ko jàppale leen gisuma kenn koo jàppale on surviendra ma nekk sa président te bool googu nga nekk man maa koy defar seen dëkk maa koy defar seen koñ maa koy defar boo yeexee sax ma defar sa biir kër yow parce que defoo fa dara li tax ma xool waxtaan ak yow senes bi lay topp ñoo bokk même senes man bawol googu laa dëkk Bambey séeréer mu dikk bu ñuy wax mbooyeen boo ñëwee di manifesté ay bawol yow xoolal kajoor nga gën a jege kajoor yow yaa ngi volontaire bawol yéen bu ngeen ñëwee naan ab bawol ñun ñii ñëwee bawol côté Touba Bambey Njaareem waaye yéen ngeen dëkk ci volontaire bawol kajoor ngeen jege ca kajoor way ñëwee naan ay bawol as waxal yow kii as foofu laa yem ci yow tudde ay plateau yu ma tudde sama tur rek ne moo di yaat rek xool barke alxuraan di ci bëgg a génn mu te la damaa xam sa lépp say sëriñ sax dama ne naa xam Modou Yat gënu cee fees Modou Yat fu mu ne moo fa dugal fu mu ne moo fa dugal lii sax mais bàyyi naa ko ko yàlla saa waay mu Modou Yat bàyyi naa ko ko yàlla bàyyi naa ko jërëjëf après ma rek yow damay jooy yow tamit